310 metri quadrati da aggiungere a quella superficie proprio, perché lo vogliamo fare un centro culturale molto dinamico, aperto a tutti i cittadini. L'abbiamo ristrutturato con il 110% anche, circa su 2 milioni di euro circa che abbiamo messo lì. Ci piacerebbe anche la vostra visita lì su quello centro culturale che per noi è un gioiello in Italia e proprio anche a Brescia. Sì, c'è. L'abbiamo comprato nel lontano 96. Lui era il primo presidente anche. All'interno del comune di Pontevico. La comunità da quanti anni è presente su Brescia? 30 anni, più di 30 anni. Quasi 40. Sì, l'84. Con il villaggio prealpino all'inizio. E avete anche acquisito la cittadinanza italiana? Sì, sono tutti cittadini, sì. E questa è la terza generazione, cioè la terza generazione sta arrivando anche, sì. Sì. Sëñ bi dañ ko doon expliquer maanaam daf ñu laaj parce que moom mi ngi doog a ñëw mu doon laaj lan mooy xamuñu association bi dafa bëgg ñu leeral ko si lañ ko maanaam tënkalee mu gàtt lool rek wax ko ne liñ fi am ak yow it boobu ba léegi yaa ngi fi ñëw et saa yoo fi ñëw aussi da ngay bëgg jàkkaarloo ko autorité yi waxtaan ak ñoom ndax bis bi nga xam ne mooy bisu Cheikh Ahmadou Bamba bi da nga si faral di ñaax taalibe yi pour ñu jaar si yoon donc boo ñëwee dafay bëgg a xam exactement problème bi nga xam ne ñun ñu ngi koy dund ak i problème yi nga xam ne ñu ngi koy mën a posé bu ko defee boo demee si mbooloo mi da nga koy faral di wax dina si soññ parce que loolu dafa bokk si sa liggéey waaw ci comme ni nga ko waxee rek li ñu indi mooy ni ñu daan loolu moom bi yoon nag liñ ci boole rek mooy remercier sant bu baax gouvernement italien ndax dañ ñu defal loo xam ne néew na lu ko ñun fu nekk la ñu nekk waaye bariwul lu ko état defal muy jël place bi nga xam ne moom lañu am muy suñu centre culturel di fa def suñu jaamu yàlla def lépp ñun ñu financé ko financement yu am solo loolu daf ñu delloo si lu bare mooy kii moo fi teewal diplomatie Sénégal wante dañuy def loolu diplomatie humanité loolu moom dara jiituwu ko ci loolu mooy dalal ay nit ñu ñëw ci yow bokk leen lu bare la ñuy def xëy na bokk leen sax diine di leen ci encouragé ba di leen ko na nekk loolu bokk na ci li ñu gën a ñëw bi yoon ngir remercier ko ci place. Capire esattamente i problemi che ci sono con la comunità, perché queste comunità devono soltanto dare l'esempio, stiamo sicuri, però la cosa più primordiale è il fatto che quest'anno, l'anno scorso, il governo italiano, un ringraziamento da parte sua per il governo italiano, perché ha fatto una cosa che per lui è immensa, perché anche con le diversità di religione non hanno guardato quelle cose, hanno detto che queste persone hanno tutti i requisiti per avere questo 10% e hanno potuto finanziare il rinnovamento di quello centro che quando uno ci entra veramente vede un gioiello e su questo lui ci vede tanto a ringraziare tanto per questo gesto proprio perché non avete guardato la religione delle persone, avete guardato la persona al centro, questo fa noi veramente e infatti ha avuto veramente dei oggi per ringraziare a noi perché sa che il governo per dire veramente grazie. kon ni ma ko waxee rek la ndaxte pour ñun am na diplomatie boo xam ne humanité lañ ko mën a jëlee ndax koo xam ne dafa ñëw ci yow ngir ay lu bari nekk ci loo xam ne yaa ngi koy téyal sa bopp yaa ngi koy muñ boo ci boolee mu ñëw fi amul li mu bëgg a am yépp xëy na nga di ko taxawal ci loo xam ne daf ko yitteel nekk kooku toujours duñ ko fàtte te ci teewal suñu gouvernement mi ngi fi def naa dana ko jottali bi ci des mooy bi ñu fi demee ñëw léegi mat na proclamation bi ñu fi indi mooy le 8 juin bi def naa ren li ci ñaata at 27 ans waaw suñu waajur lañ ko defal loolu tamit communauté sénégalaise def lañ ko defal parce que fii ñi fi nekk ñëpp amuñu xàjj amuñu seen parce que kër bi nga xam ne mooy barab bi ñu ko fi def ki ko fi xalaatoon monsieur Mourtada def na woon
ñëpp ñoo ko bokk ku ñëw rek boo fi nekkee tumuraanke te xamaguloo foo jëm wala amaguloo kii mën nga fi nekk ak ñu dëkkee day seen wàllu culture ak seen wàllu diine jafe woon na bu njëkk parce que xëy na booba xëy na ñàkk xam la mais bi ñu demee ba gis ne xam ngeen ne li ngeen di seetlu ci nit du am amam du xam-xamam du meloom du dara nit ngeen di xool loolu ba tax ñu jox ñu benn bés boo xam ne dañu Cheikh Ahmadou Bamba lañu ko tuddee parce que Cheikh Ahmadou Bamba musulman la mais dafa représenté communauté sénégalaise bi fi nekk yëpp ñu xam ne ñëpp ci kër yi nekk diini nekk foofu yëpp benn bi rek ñoom la représenté loolu yi nekk beneen ak boo xam ne dañ koy bàyyi xel muy loo xam ne ndax damay wax ne bés yooyu muy yaa ngi koy jël def proclamation yi bi may wax noonu mooy bés le 8 juin bi ñi ngi ko njëkk a amee ci New York 1989 muy am 36 ans état New York moom lañ njëkk jël ñu di ko wax Bamba Day at bu jot ñu ngi koy def foofu ci Nations Unies la ñuy defee ci grand salle yi la ñuy def ci conférence yu mag fii rek ginnaaw loolu Europe fii rek lu ma sa am waaw ginnaaw États-Unis ak fii rek la ma sa am Europe yëpp loolu nekkati beneen loo xam ne dañ ko bàyyi xel ndax toujours dañuy jàpp ne diine du xuloo du xeex du loo xam ne dafay nekk ay conférence ak dem ak diggante du loolu moo ko tax a jóg li ko tax a jóg mooy defar nit ak boole leen bu ko defee nag ñun bu ñu gisee ñu xam loolu te Italie yi xam nañ ci dara te mën àdduna si war na mu ñaari woon professeur ak sponsor te li ñuy wax daanaka yëpp mooy li nga xam ne mooy nit kon nag dañuy ñëw bi loolu moo ko indi moo tax bu ma ñëwee damay dem ci dëkk yu bari am na beneen boo xam ne bu mel ni la ci tontu yow muy réuni waaye teewul ñu dem ci communauté yëpp ni ko Moustapha waxee tamit li ñu fi indi du tourisme moom du ñëw rek pour toujours ci kii wante pour xool ak ñoom ndax am na loo xam ne buñ ko defoon buñ ko nekkee woon fii am na loo xam ne yëpp du ngeen ko def du ngeen leen may bu fekkoonte ni seen comportement xëy na am na ci lu ci rax waaye bu am na noo xam ne du ñëpp meloon bu ngeen ko def loolu moo tax ñu ñëw nag pour gën leen encouragé ci loolu gën leen ci soññ moo tax dañuy ñëw rek bëgg gisanteeg yéen ba noppi suñu noppee comme ni nga ko waxee dem toog ak ñoom nag ñu gën a teg nekk ci ay rek teg ci yoon gën a comportement yu baax gën a tege ci lépp lu yoon di digle ñu di ko def bañ a jaxasoo bañ a dugg ci dara lu ñu war a dugg. Che è uno dei figli di Cheikh Ahmadou Bamba, l'ultimo figlio di Cheikh Ahmadou Bamba, si chiama Seydi Mourtada, è lui che aveva chiesto al comune di Pontevico una giornata dedicata al nostro il guido spirituale che si chiama Cheikh Ahmadou Bamba, che è fondatore della città di Touba, che è al centro del Senegal, dove in Senegal siamo 18 milioni, però almeno 70% sono di questa confraternità, che la cosa più fondamentale è la pace. E il papà nel lontano 27 anni fa aveva chiesto al comune di Pontevico di dare questa giornata dedicata a Cheikh Ahmadou Bamba, una giornata di pace, di preghiera, e loro su base dal primo, perché a parte l'Italia e proprio Brescia, Pontevico, tramite il comune di Pontevico, l'unico paese che ha avuto questa opportunità è stato in America, a New York, dove c'è una proclamazione da più di 36 anni che lo hanno fatto anche nella sala dell'UNESCO, ad esempio, ogni anno Regupa. Lui quando arriva qua è solo per questa giornata, perché ci tiene tanto a venire a parlare con l'autorità, chiedere soprattutto i problemi che ci sono, perché non è venuto per il turismo, è venuto per soltanto capire come sta vivendo. L'Italia, che è un paese di umanità, perché questo lo sa, perché è stato anche ricevuto da parte dal Papa Francesco, facciamo anche le nostre condoglianze. Lui l'ha ricevuto tante volte, 2 volte mi sembra, sì, non mi ricordo bene, e hanno parlato soltanto dalla persona al centro, e questo l'Italia è uno dei paesi che veramente merita, anzi l'ultima volta che è stato qua, questo lo aggiungo da parte mia,
ha detto che il nostro governo, perché oggi è presente con il console generale, deve cercare di lavorare più con l'Italia, perché quello che ci ha dato l'Italia nessun altro paese non ce l'ha dato. Questo lo riconosciamo veramente, perché l'umanismo c'è in Italia. In sintesi è quello che ha detto, ho cercato di concentrare, perché sa che il tempo vi manca, è un onore e veramente grazie di aver ricevuto questa comunità attraverso, e adesso quello che sta aspettando da voi è di sapere esattamente i problemi che la comunità può portare, perché noi non siamo gente di pace, vogliamo soltanto vivere insieme e cercare di crescere insieme. Dama ko tënkal mu kii A parte questo, sicuramente qualcosa che non ho aggiunto è che lui gira quasi tutta l'Italia adesso, c'è anche un'altra giornata a Rimini, e visto che è la prima volta che ho incontrato, che se lei è appena arrivato a Brescia, vi fa tutti gli auguri che questa tappa di Brescia sia una crescita, sia personale, sia familiare, in crescita in tutto. E come l'ho detto e ribadito prima, chiede ancora di vedere, di sapere esattamente che problemi noi abbiamo, cosa possiamo fare per migliorare la nostra convivenza. Ha detto che ancora ti fa tutte le preghiere del mondo che questa sia una crescita veramente. Grazie, sì. Grazie a tutti. Innanzitutto ringrazio il console e il vostro responsabile della comunità. Perché è importante tenere aperto il dialogo. Dafa am solo maanaam ibbi canal yoo xam ne dañuy toog di waxtaan di sottante xalaat. Dove al centro c'è la persona, anche nei processi di accoglienza degli stranieri nel nostro paese, noi ci sforziamo di mettere sempre al centro della persona. Nee na Italia moom doxam yëpp mooy nan lañu def ba doomu aadama maanaam doon li nga xam ne mooy yuqul. In particolare la prefettura, il prefetto e gli uffici si occupano di garantire per conto dello Stato italiano l'accoglienza di richiedenti protezione internazionale che giungono nel nostro paese e che ricevono per un tempo determinato da parte dello Stato un sostegno per essere ospitati in strutture che gestisce la prefettura. Nee na préfecture warteef la si moom maanaam képp ku fi ñëw comme doxandee maanaam mu protéger la ak noo mën a kii yaa xam da nga fay ñëw si yoon da nga xam ne da nga fay ñëw pour wàllu politique ba benn problème doo ko am ak it fexe ba bu dee résident politique yi nga xam ne maanaam dañu ñëw di demander ay asile aussi ñu xool fan la ñu di def en attendant ñu leen di lijjanti ba ñu mën a demal seen bopp. Questo processo di accoglienza, come lo definiamo noi, mette al centro della persona, realizza un allargamento delle nostre comunità locali di dove vengono accolti anche i vostri concittadini e devo dire che Brescia si distingue rispetto a tante altre province della nazione perché ha una tradizione dell'accoglienza. Nee na Brescia maanaam par rapport ak yeneen province yu si bëri maanaam dafa wane xarañte ak it maanaam raw gu mu raw ñeneen ñi si wàllu woowu ndax préfecture si boppam loolu nga xam ne maanaam ñi nga xam ne dañuy ñëw te am ay problème muy protection internationale yu demee noonu ak asile yu demee noonu ñoom dañ leen di topp benn problème duñ ko am. Brescia ha accolto in 10 anni 150.000 stranieri. Brescia È un record italiano. Brescia rek 150.000 personnes si fukki at war na leen téye leen. Per cui questo ha creato anche una cultura favorevole nell'accoglienza e ha abbassato il livello delle criticità nell'accoglienza. loolu aussi préfecture di def tax na ba nit ñi accepté ko ndax comme moom mooy préfecture mu représenté gouvernement bi fii maanaam tax na ba nit ñi accepté loolu aussi ba nga xam ne maanaam benn problème amul si diggante nit ñi maanaam bokk na si seen culture fi mu ne nii ñoom.
muy nit ñëw am na lu mu soxla ñu téye ko xool fu ñu koy teg fu ñu koy jaaral. È un lavoro che facciamo anche con la Chiesa locale. nee na dañ koy def aussi ak église bi dañuy ànd ak moom ndax église bi daf leen di jàppale si nit ñooñu nga xam ne dañu fi agsi te amay problème nan la ñuy def ba dëkkal leen. Ma anche con i comuni della provincia, lì dove ci sono le nostre strutture che ospitano gli stranieri richiedenti protezione internazionale. ak commune yu bëri yoo xam ne aussi ñu ngi si biir dëkk bi yoo xam ne am nañ fa ñoom ay barab yoo xam ne pour loolu ko tax a jóg pour ñi nga xam ne ñëw nañu fi amuñu fenn fu ñu dëkk ak fu ñu tiidu. E qui non abbiamo come dire, grandi problematiche nell'accoglienza sul territorio. Bisogna comunque, considerando quello che si diceva, lasciando la persona al centro, migliorarla. Ci sono dei margini per migliorare l'accoglienza, per fare di più e meglio rispetto al passato. nee na problème bu rëy wax dëgg yàlla amuñu ko xanaa kay dañuy xool nan lañ koy gën a rafetale gën ko taaral ba jox doomu aadama dëgg-dëgg yu kiyam taxawaayam. E per questo vi ringrazio a tutta l'intenzione di iniziare una sorta di collaborazione con la vostra associazione proprio per migliorare la condizione delle persone diciamo della vostra nazionalità, pure oggi cittadini italiani, sì. Nel permanere sul nostro territorio. nee na mi ngi sant si taxawaay wi ñu taxaw en tant que association yi ak yow it sa jëmm ji di xool nan la ñuy def ba doomu aadama yi maanaam nekk si nekk nu jàmm mi ngi si sant bu baax a baax. Questo vale soprattutto sotto il profilo del lavoro e dell'inserimento delle persone che arrivano in Italia per essere avviate al lavoro e quindi anche creare famiglie sul nostro territorio. nee na loolu aussi ñoom du rek dañ lay jël téye la xool fu ñu la dugal mais dañuy xool aussi nooy def ba mën am foo jàpp si liggéey ba mën a fexe ba indi sa njaboot. Noi abbiamo delle comunità, adesso non so se anche senegalesi, come dire, più avanti dal punto di vista dell'accoglienza e dell'avviamento al lavoro. Lì, per esempio, c'è il comune di Gambara. Gambara, sì. Non so se ci sono anche si sono. Ecco, lì dove è stato più fortemente affrontato questo aspetto dell'avviamento al lavoro, quindi i corsi di insegnamento della lingua sono stati moltiplicati su quel territorio perché c'è una grande domanda da parte delle aziende del Bassa Bresciana, che siamo a sud di Brescia, per avviare e accogliere persone per il loro lavoro. dafa doon laaj di ma wax ne ndax am na commune Gambara parce que foofu préfecture dafa fexe ba ndax dafa bëri usines yu fa nekk bërëbu liggéeykaay yu fa nekk yu bëri nga xam ne dañ doon laaj bërëb maanaam liggéeykat ba pare ñoom ñu tàmbale si nag di leen jàngal aussi italien parce que nit ki fi ngay liggéey aussi il faut nga mën a làkk-làkk. Per cui quello che consideriamo un modello positivo, quello di Gambara, mi piacerebbe estenderlo a tutta la provincia e a tutti i centri di accoglienza della provincia. nee na maanaam Gambara lañ fa def parce que dañ fa am bërëb boo xam ne pour indi jël nit ñi nga xam ne dañu fiy ñëw ba am ay problème ñoo xam problème politique la ñoo xam problème réfugié yu demee noonu ñu fexe ba ñoom ñoo jàng nañu làkk boobu ñu si bëri ñu ngi tàmbali liggéey et modèle Gambara boobu nee na bëgg na maanaam tas ko si biir province su Brescia yëpp. E qui mi piacerebbe avere una collaborazione, perché se questo lavoro lo facciamo insieme, come tutto il sistema di accoglienza va costruito insieme, e credo che possiamo rendere un servizio migliore ai nostri concittadini. nee na moom dana mi ngi ñaan bu dee ñun mën nañoo aussi jàpp si fànn yu demee noonu moom daal tànnal nañu loxo ndax nit ñi fiy ñëw aussi am problème ñëpp dañ see war a jàpp pour mu gën a rafet. Solo dalla collaborazione e dal lavoro fatto insieme noi potremo ricavare buoni risultati per tutti e ancora una volta mettere di più al centro della nostra attenzione la persona. nee na jàppalante beeg lëkkaloo bi seulement si loolu rek la ñuy mën a fexe ba maanaam nit ki dëgg-dëgg ñu jox ko taxawaayam tolluwaayam. E poi apprezzo molto la vostra attenzione per la pace, però ecco, più mettiamo al centro la persona, sono convinto, più avremo risultati di buone relazioni e di amicizia tra i popoli. nee na maanaam ñun suñu ngëm-ngëm si wàllu jàmm daf ko neex lool ba jéggi day wa te nee na maanaam si jàmm si la ñuy mën a sax dëgg-dëgg nekk maanaam gis tolluwaay doomu aadama nu mu toll donc moom daal ñu ngi tàllal loxo si loolu suñu jàpp si bu baax a baax. Ha detto sì, gli puoi permettere un attimo, puoi dirti qualcosa. jàng foofu obligation la nga def ñetti langue la ñuy def foofu dañuy bind barrière langue moo taxoon moom permettre ñu daan jàng bind kese léegi nekk ay ingénieur ak yooyu
état Sénégal yi moo ñu jox étudiants yi fi nekk yëpp état Sénégal moo ko fi indi maintenant ay 10 000 léegi wala 11 000 ko dee na ko loolu nag dugal nañ ci ñu ngi bëgg langue Italie parce que convention yi ñu def fii loolu lañ ci jublu bëgg parce que lu mu ci mënta éducation mooy tax moo mën a régler boobu problème centre yii ngi ñu jox financé ko base bi li ko taxoon a jóg dëgg mooy mbooloo mi di ci daje si seen diine ak waaye tamit éducation ak jàngale daf ci bokkoon te loolu occasion lay doon ñu xool même bu fekkee duñ ko mën a def boobu ñu may ñu abal ñu ay classe yoo xam ne dañ koy jàngale te jàng nag jàng classe jàng bu tege ci yoon boo xam ne dañuy ubbi classe di jël heure di jox xale yi ci loolu dañ ci mën a profité jàng suñu culture suñu diine en même temps ñu bugg wala ci mën kat langue bi parce que langue tamit jàng ko mooy tax nga mën ko xam mooy tax nga xam ko jàng ñi wax nii mën na ko def kooku moo am problème mais nag pour nga xam langue bi ba mën a am quoi dëgg dëkkandoo jiñ ci mën a ànd cohabitation bi ak àndante bi ak jaxasoo bi il faut ñun ñu jàng langue bi donc kon ñun dañ ci def ñu yitteel trop. Stavo cercando qualcuno rubato perché sa che hai lavorato con contatto soltanto lasciando anche il confronto le tue parole, però lui voleva dire soprattutto che si muove tanto sull'educazione perché ha almeno sotto la sua 97.000 persone studenti sotto i suoi istituti e poi nel 2006 ha creato anche un'università e su questa università c'è tra il Ministero di Brescia e l'Università Sheikh Ahmadou Bamba hanno fatto un memorandum, hanno firmato e accordi di convenzione perché sa che soltanto con l'educazione possiamo elevare la persona e mettere la persona al centro e lui ci pensa tanto su questo la collaborazione da parte nostra anche è aperta anche a livello locale, cercare di aiutare i nostri ragazzi per avere dei luoghi dove possono imparare bene la lingua madre conoscendo dove sono venuti per capire dove vanno troppo più tardi. La sua apertura su questo è fondamentale, ci conta tanto veramente, perché sa che è importante. Operativamente a Fare Così abbiamo un organismo che si chiama Consiglio Territoriale per l'Immigrazione, sì, a cui riportiamo tutte le questioni e i problemi che possono verificarsi nell'accogliere le persone che arrivano nel nostro paese e chiedono di essere ospitate. Possiamo dedicare una riunione alla vostra comunità e mettere a punto anche quelle collaborazioni per vedere che cosa si può fare in più rispetto a quanto già stato fatto. Grazie. nee na si loolu li muy def mooy day parce que fii dafa am benn table sur l'immigration dana def benn yoon boo xam ne uniquement loolu la ñu bëgg discuter muy proposition yi nga def nii de telle sorte que dana inviter l'association pour ñu kii. Grazie mille. Grazie. Facciamo parlare sì. No, ma puoi parlare italiano perché sei qua un bel po'. Ha detto che ha appena preso all'inizio della sua opera, perché è stato da poco, non è ancora venuto a farti salutare perché sicuramente lo farà. È da aprile che ha iniziato, non ha ancora ricevuto le sue lettere di accredito e perché non è ancora venuto a salutare, perché ci conta, perché sa che Brescia è importante. Ha detto che non poteva mancare di essere presente oggi qua insieme con Signor Mamor Mbacké, che è una persona molto importante per tutta la comunità, per tutto il Senegal, e sa quello che sta facendo e perché oggi ha tenuto a essere presente senza venire la prima volta a salutare. Ha detto che a breve prenderà l'appuntamento per venire a salutare ufficialmente. Vediamo come organizzare. Nee na comme ça moom mu xool nu muy def ba li sëriñ bi wax ñu jëm si. Ha detto che anche per scambiarsi cioè come vivono i senegalesi qua a Brescia, per capire i problematici, le cose belle che si possono migliorare e tutto quanto. Io nel frattempo mi informo dove, in quali comuni sono presenti. Ok. Nee na entre-temps dana def mappature maanaam xool exactement fan la Sénégalais yi présent de plus, comme ça ñu xool exactement problème yi nga xam ne gis nañ ko wala noté nañ ko ngeen mën ko discuter. Nee na comme ça ñu def benn kii bu pratique quoi. Ha detto grazie mille.
ha detto che anche per la cooperazione che c'è tra i due paesi, tra l'Italia e il Senegal. Grazie mille. Auguri a voi per la festa.